côté day and jogol ben parce que am ñoo xantene bi comme du fi la ñëké xam nga ñu président la joggé dañu and ak mo dogal bi rek di la metti mais dañ koy jëmu muñ rek parce que dama nga tej bi xala suñu ñëpp suñu virgé am lañ bëgg ñu ñëpp rek xamna feewal bek affaire bi du tegg motax ñu boy tej ci and ci mom rek dem metti mais muñ ko rek do dina metti mom mais day ah day jëm and rek parce que day mëno lu ñëpp and mom and ci ñom rek parce que moy doon bi quoi comme dañu xam ci kaw la joggé mom ha décision bu joggé ci kaw dañu and ak ñom rek ba yalla defat jam rek su fekke yalla day dit yott mu tuje ñewat rek nekat ci waaw mais ñu nak fi lu leen xam mom xey daam doole dem joxe dépasse bo xey daam doole do joxe dépasse mais dina metti mom mais nak dañu and mom muñ ci rek waaw da ngay da obligé xol li nga lañ jara jëm ci dem ci dépasse rek ba kéré yalla defat jam parce que yeen mass do ci ma dem parce que yeen mass yi mass yi dafa may dérégé mass du ngay dugg ci ma dem ci benen mass ñu baye la nga nek fa non mum nek mass bi nga xam ni so ci benen bu dugg ci benen mass bu ko fa liggéey bu la gay xam du dugg ci mass bobu non parce que da ngay obligé nek ci mass mais ni day ko rass parce que ñay tej ñu sa mass ñu tej sa mass nga dem ci benen mass bo defé fé da yagge day défar da comme yeen mass rek waaw loolu la mais nak day goré rek tok xal yalla parce que loolu yalla day nel la nak parce que ñun ñep ñi tej mass bi rek ñi nga xamé dañu lepp fébar bi lepp yalla ko fëndé kon ñu wëkelu ci yalla rek borom bar mag ni dara wëkelu fël fa wëkelu fulu mom tay moy lool non marché rek lañu am ci lañuy xey di wacc di dimbali suñu njabot su ko tejé dans pendant 15 jours day metti ci ñun torop parce que ñun dañuy xey yor suñu pan de mu tijeen ñew jaay am lu ñu duggé yobul suñu do bu ko tejé nak day indi problème rek dina metti suñu mom kay mom pour coronavirus bo tax mu koy tej su ko tejé mom day sul ba doyal ndax ku lekul dé luy solution bi xana tok diko deglu rek ba xam numuy def ak ñun ñun marché bi rek lañu am su ko tejé coronavirus bi mi daw bu ko raw lay am ndax ku lekul dé té ñun marché bi mom lañuy dundé da ngay xey dem jaay am sa dépense dugg yobul soy do bo am loy lek bo am lo lek ñun neeku ju europe dañu am moyen ñom mën nañ tej tok budé 1 an sax duñ ko yegg ñun nak afrique lañ nek sénégal lañ nek dafa metti déjà yow bo xey pour lo lek sax da lay teur nga bëgg tok 15 jours li ngay dawur daqé pour am lo yobul sa jabot suñ ko tejé fo jëm suñ koy tejé fo jëm kon kay nañ tek rek fasiyene sul ba doyal ndax ku lekul dé ndax bo togué 15 jours ligé lo lek ci ko xamna ngay dem xey wacc am sa ben 3000 sa ben 5000 dugg ci jox soy dom ñu lek yaangi dégg dem xeyat dam dawur daqé wat lool yow lo xamné yow mëno denc 50 000 yu mat dé 50 000 yu mat mëno ko denc nga bëgg tok 15 jours ligé yo problème loolu du problème nañu ñaan yàlla li yem fi nañ ñaan yàlla li yem fi te ñu bàyyi li ñaaw li ñuy bëgg a gaat nga ci dëkk bi ñu bàyyi ñaan li yem fi ci kàttanu yàlla ñëpp yem jaam ñu toog liggéey nañ daan liggéeyee ci kàttanu yàlla dara du fi am loolu moom lu mën a nekk la parce que marché moom loo fi amul ba midi jot mënutoo ko fi am ci sama yaakaar bokk ndax man dèjà gis nga wàcc naa xam nga wàcc naa nii damay dem raxasu sol sama yére dem ñibbi ba suba waat ci 6 heures ma ñëwaat yaa ngi dégg marché fu loo fi toog di jaay ba 3 heures 4 heures mën nga joj say bagage nag dem ñibbi ñu raxas marché bi defar tëj ko ba suba ci heure boobu waat loolu moom lu mën a nekk la ndax marché yëpp dañ leen defar di leen tëj til leen rek leen dul tëj marché yëpp bu ngoon jotee dañ koy defar ba mu jekk tëj ko bu ñu koy ubbiwaat ko nit ñi liggéey dem ñibbi loolu moom lu mën a nekk la mais quand tëj ko 15 jours wala 20 jours loolu mooy rayal nit ñi bañ dee parce que fii kenn amu fi looy denc parce que Sénégal dafa métti amul dara ñu bëgg a tëj marché yi ñuy suturlo buñ ko tëjee ray ñu de nan ñaan yàlla jàmm rek moo gën yi ñuy xëcc amul benn sens ah moom kay dina tar lool wax dëgg yàlla waaw ndax marché bi ñun moom lañ am moom lañ am ci li ñuy sutura suñuy xiwal ci lay jóge kon buñ ko tëjee dana xaw a métti ak ñun lool ndax gisoo leneen tamit loo jàpp loo xam te moo lay tànneel marché bi ndax moom lañ xam depuis biñ kiyee ba tey ci lañ nekk kon dèjà buñ ko tëjee dana xaw a tar ak yow lool bu fekkan buñ ko tëjee danañ lay jox tamit loo leneen loo jàpp ba dip biñ koy tëjj dana tane mais amoo ko buñ ko tëjee weru dee da nga war a fay luyaas ak sa dépasse encore te boo toogee 3 semaines xëyoo ko nga war a fay luyaas war a dépasse xam nga loolu dana garaaw lool bu fekkan tamit ñu luyaas yi dañ ñu koo teggin danañ mën a meññ dépasse bi waaye fi ne moom dana garaaw lool ndal bu ñu jéemoon a dimbali ci loolu dana baax moom wax dëgg yàlla moom marché bi buñ ko tëjee moom dana métti lool moom buñ sañoon moom ñu jëm ñoo dimbali bañ ko tëj waaw te ñaan yàlla jàmm am ci réew mi rek wax dëgg yàlla tëj yi moom dana garaaw lool. Man moom waxuma sax maire bi mais comme affaire bi ci cadre préfet la jugee man préfet laay waxal parce que comme ñoom dañoo def seen
Day metti lol day metti wax deug yalla na.